nga xamé ni ginnaw ba nu jaaré fofu nga xamni fa la nu jaar ci sun palmarès ak fini juddo ak fini yaro ci non nak lañu sartagal ba Maroc ndax ginnaw bo xamé ni sunu famille ñun seen lepp ci xam xam lañ ko seen dundu gep manam ci xam xam lañ ko def ñu nampotal leen ci diiné ñu ñëwaat ñu nit nampotal ñu ci diiné ñu jangal ñu bani ar yar ñu bani nu neur ci nonu nak bima démé ba nga xamné nak manam amna lu ba xama kus neew ndax bo né xamna lepp joom ndax doomu adama xamul lepp way yalla sa borom moy alim nim nek alim mo xam lepp dal di yoni 313 yonenti xamal leen ci xam xamam bobu touti yonenti yoyu jangale ci touti manam yonenti yoyu nonu feñal ci touti biñ ci feñale touti nak jangale ci touti biñ ci jangale touti nak manam ñu xam ci touti ñun biñ ci xame touti geussu touti biñ ci gisee touti mok xap mokal ci touti biñ ci mokole touti maîtriser ci touti kon niki non kon doomu adama mu taxam lepp waye ci bir lolu ci la xame ci islam lima sa borom xamal ci la dem nak bané comme que ñun sun famille fajj lañu xamone ak jang ak jangalé ah ma dem ba wara nek ci activité nak ni kon man bokuma duma manam sama wërseuk duma ko wuti bitim rew duma dem ni goré def di mbëkki di dugg ci gal yi di dé ci geej gi wal iyaazu billah ñu ci lancer walé président de la république mu jappal ndaw yi rew bi xeyna liggéey machallah waye nak ñukoy sabab rek ndaxte wallahu ta'ala alam wa dhakir fayna zikratan fil mu'minin jappal walé ndaw rew mi ci nonu nak ñun lañu gissé ni sun rew mi di Sénégal amna lu fi am lo xamni mag ñi bawon nañ ko fi ñu nan ko ay garab ak gantiax ma geussu ci garab yoyu kemt lay lima dondo ak lima xam ak lima geussu ci alcorane ba xam ko dal di jël plante yoyu nak da ci inspiré wu di ci défar samay garab ci la inspiré wu nak défar ci savon nak bo xolé ci la inspiré wu nak manam ba créer ci entreprise bu nan matière première ndax bu né matière première moy lo xamni tay manam mbollem lu yalla bind mu nek ci souf ci manam lol ñaan nature nature bi mbollem lu ci suñu borom bind atmosphère bi yoy yep ala kulli hal matière première bi mi ngi ci bir lu melni tay arsili lu melni garap yi gantiax yi lu melni ndox mi bati pétrole be gaz bi yep ci matière première yi la bok ta ñun yalla dañ ci denk lu am solo niki non la inspiré wo ci garap yi niki nonu ci la inspiré lu melni nep moy l'acacia nilotica mu nek garab go xamni tay lu bari ay ferñent la amna sodium amna phosphore amna manganèse amna dengamam amna dal ferñent yu bari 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 yo xamni ñi ngi ci biir ngir rek gattal ngir ñi mëna sétan bañ di tabarakallah lu bu ko défé lu melni it moringa amna sodium amna lig amna dengam manganèse amna dengamam amna calcium yu bare bare nga xamni tubab bi neena amna 300 maladie yo xamni man nako fajj muy moringa mom la na nevedaay muy sap sap man ma trouver wat ci yenen 60 yo xamni mi ngi ci biir xop wi muy 360 jangoro yo xamni garab gi man nako fajj ci nonu la manam jël garab gu ci ne diagnostic ko xol ko ci xam xamu bati nak ci xam xamu zahir jël garab yoy nak créer ci samay garab ndax gis na ni savon muy sabu kenn ku ci ne xamna ni bis bu set nit da koy lal ta bu ñëk mag ñi da nga da ñew ci ñom jambat ndoxum siti ñu dal di jël li nga xamni moy ay garab jambat ko jox la nga sangu ta bu yagge garab yi man na yaq lañ nañ faje sikkumako bax na de waye comme que wa anzalna al-adida fi ba'sun sadid wa manafi'u lin-nas doomu adama day évoluer aduna bi day évoluer avancement technologie day avancer ci avancement technologie ba ma top abuy dama gis ni bis bu set sa bu nit da na ko lal moy seul lo xamni ci dom lo xamni dom adam bis set mu lal ko muy savon savon bobu ci la def li fajj ndoxum siti ci la def li fajj kurobet ci la def li fajj ki nga xamni sax bo xolé affiche ding ko ci gis ki nga xamni dafa xéssal ba yaram mom bi ma melanine bi ci nekkon dem ba jeex ba lak ci lolu manam dama koy traiter bam set wicci ta ci savon yi la koy traiter tay ma cité ci savon nep nep
nep nep li mi ngi ni savon bi nek na bo xamni a base de nep nep la nep nep oude yi tay buñu defar dal oude yi buñu defar dal tay deru nak bi bu degeere kecc da nga gis manam buñ oude buñu defar dal deru nak buñ ko wéré bu mu degeer ngeen nga sebeuj ko debeuj ko manam defar ko bamou nek lu noy ngir nga man ca defar dal lu jafé la waye ci da ngay gis ni dañuy jël nep nep sotti ko ci der bi fananal ko ñetti fan nga xam day noy napaj nga man ko jël utiliser ko ci lool la inspiré wo defar ci nep nep nga xam ni day noyal der te der bi nga xam dafa am ay tâche nep nep da ci baax bu ko defé ci la jël def ci yenen produit nga xam ni ci la inspiré wu ci walu science ci yefi tubab bi ak yi nga xamni mom la fi mag ñi bayyi ba daal di jël lool lepp defar ci savon nep nep nga xamni mom day didi ay tâche ak karam go xam day dem bam yag muy didim wala muy tek der comme ni nga ko gissé ci image yi ak yi nga xamni day dem bay lak dengam yoy yep dañ koy savon bi da koy traiter bu mu set wicc ci nonu.